صل على سيدنا ومولانا محمد ذي السلطان وسلم عليه وعلى آله وصحبه وافتح بجاهه لي أبواب الجنان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى ثم صلاته وسلامه على عباده الذين اصطفى وعلى رأسهم الحبيب المصطفى سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي صلى وسلم عليه الله في الآل وصحبه ومن والاه. وزكي لبي وافتحا ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثلها واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu ci nuyu ba gën a sell di nuyu lislaam di leen ndokkeel ak a siyaar ci weeru tedd yu ci nekk di weeru yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di am mbégte ak kontante bu yaatu dellusiwaat ci liggéey bu am solo bi nga xam ni sumboon nañ ko ak yéen muy lu jëm ci ay leeral jëm ci xasida gu tedd gu màgg googu nga xam ne mooy muqaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma aw miftaahu saadati fi salaati ala xayri saada. bu ko defee mbokk yi day daal ñëw ci maanaam salaatu yi nga xamante ni Serigne Gueye mbokk mu baax mi dugal na ko muy wax ni allahuma yow sunu borom salli na nga dolli xéewal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin ka nga xam ne turam mooy muhammad arradiu kay aji namp ga ka nga xam ne mooy ki nampe ci jigéen ju sell ju tedd ñu koy tuddee alimatu saadiya nga xam ne bokkoon na ci aaday arab bu seen doom musaane gën a àdduna dañ ko daan yóbbu ca àll ya ca baadiya ba ngir nampale ko fa. julluwaay ba nag du wan lenn lu dul rek dañuy wax ni foofa lay ak njàmbaaram di gën a dëgëre fa lay ëpp kàttan te it fa lay gën a yewwoo am xelam fa lay gën a ubbikoo. loolu moo nekkoon seen objectif. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam nag bokkoon ci ñi nga xam ne bi ñu gën a àdduna dañ leen a yóbbu woon ca dëkk yooyee mooy ca village yi arab ya ngir nàmpali leen. ka féete woon nàmpal ga di Seydina Halimatu Saadiya mu ne wasali noo delu ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñom ya wa sahbi ak sahabaam ya wa kun nekkal yow sunu borom subhanahu wa taala saamiu di aji dégg bi jaahi ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li jamia tadarru yi ñeel sama mboolem toroxlu gi jëm ci sunu borom xam ni ab jaam bu doy di nga jaam bu néew kàttan nga jaam bu néew pexe nga ngay da sax ji ñaan sunu borom di toroxlu jëm si ci moom loolu lañ tudde tadarru. mu ne ko yow suñu borom nekkal di doon koo xam ni da ngay nangu mboolem xeeti ñaan yi may ñaan ak sama xeeti mboolem toroxlu yi nga xam maa ngi ko toroxlu jëme ko ci yow nag moo ko nangul ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. allahumma yow suñu borom salli na nga dolli xéewal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad arradi yi kay ku ñu gërëm ko muhammad mi nga xam ni ñëpp gërëm nañ ko ndax maamam muy Abdul Muttalib daa waxoon ni sammaytuhu muhammadan li yakuna mahmudan inda nnaas. nee na dama ko tudda muhammad ngir mu doon koo xam ne ku ñu sant la doon ci mboolem nit ñëpp te loolu daloon na Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. mu mel ni waa Màkka li ñu ko daan weddi ak li ko ñàkk gëm teewul moom la ñu tuddee woon as-saadiqul amin ku dëggu ki ku wóor ki moom lañ ko tuddee woon avant l'islam di ñëw. wasal na dol ak mucc nag alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam wa saabi ak saxabaam ya was fi na nga saafara bi jaahi ci daraje Yonent bi alayhi salaatu wa salaam jamiha amradi sama mboolemi tawat mbooleem lu xeetu ay tawat ci man moo xam tawati yaram la wala tawati ruu la wala tawati xol la suñu borom na nga saafara loolu lépp defal ko tamit ki nga xam ne mooy jàng xasida gi. allahumma yow sunu borom sali na nga doole xéewal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad arraxibu kay aji xemmemu mooy am kay aji bëggulu rax ba nag moo fawxa bëgg rax ba mooy xemmemu maanaam mbëggeel gu tar lool daal muhammad mi nga xam arraxib la maanaam ku ñu xemmemoon la. wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa saxbi ak saxabaam ya
wa habli nag ma may bi jaahi daraja yi di daraja ne du saa salama maa tey sirin gu ànd ak jàppandal jame almaraaxi bu mboolem xemmemteef yi nag ma may mboolem xemmemteef yi yow sunu borom ci daraja yenent bi alayhi salaatu wasalaam allahuma yow sunu borom salli na doole xewal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad arrafiu kay aji yëkkatiku ja ka nga xam ne mooy aji kawe ga sunu borom mooy ki ko yëkkati li mu ko wax ci alam nasara ni ko wa rafaana laka dikrak dinaa yëkkati saw tur ba fuñ ma tuddee man sa borom daal dafay tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon mooy arrafiu mooy ku yëkkatiku ki te yàlla mooy ki ko yëkkati wasalam na doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa sahbi ak sahabaam ya wakun na nga nekk bi jaahi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam an ya welef man mudaafiu mooy aji défendre mooy aar rek fi daari ni ci àdduna alaxira maa yow suñu borom maa ngi la ñaan nga doon koo xam ne yaa may protéger di ma aar ci àdduna ak alaxira gën jëm allahuma yow suñu borom salli na nga doole xewal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad raakibil buraaxi kay aji war ji buraax ka nga xam ni mooy ki waroon ci al buraax ci guddi gi nga xam ne mooy laylatul isra wal mi'raj guddi gi nga xam ne ci lay doon jógee ci mi'raj gi mooy nee na isra gi mooy jóge gi mu jógee Jérusalem mooy baytul maqdis jóge gi mu jógee Màkka laa bëgg a wax mooy baytul haram dem baytul maqdis loolu ñu tuddee al isra bu ne mi'raj gi nag mooy jóge gi mu jógee baytul maqdis dem ci suñu borom subhanahu wa taala te nee na ba mu fay jógee maanaam al buraax la waroon nga xam ne nee nañu waruwaay la woo xam ni fu bëtam yegg jëmmam mën na faa yegg moom la sëriñ bi di wax ni sural amini maal amini fawqal amini lil asfiyaa yi mu ne surra rañaan na al aminu ku ñu wóolu ko mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam maal amini ànd ak ku ñu wóolu ko muy Seydina Jibril waaye fawqal amini ca kaw ku ñu wóolu ko muy Seydina al buraax nga xam ne ñoom ñëpp keroog al aminu la leen Sëriñ Tuubaa tudde al aminu gu njëkk gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay waxal al aminu gu ñaareel gi mooy Seydina Jibril mi àndoon ak moom al aminu gu ñetteel gi nag mooy Seydina al buraax mi nga xam ne waxoon nañ ni moom moo maanaam ci kawam la yonent bi alayhi salaatu wasalaam yéeg ba fa soob suñu borom ci moom wasalam na doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa saabi ak saabaam ya wa tahir nii nag ma laabal nag ma setal wicc bi jaahi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam min kulli razila ñeel bépp ñaawteef ñeel bépp jikko joo xam ne jikkoy wetaxee ji la na nga dox sama diggante ak loolu nag ma laabal daal ci jikkoy ñaaw yi ak ci jikko yoo xam ne lépp lu xeetoo ak caay-caay yu demee noonu daal wa min kulli nifaaxin ak lépp lu soqi koo ci ak naafiq mooy naafiq nag mooy ki nëbbu ak kéefër ci xolam ak bañ lislaam lool ànd ak nag di feeñal lislaam ca kaw ga allahumma yow sunu borom salli na nga doole xewal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad raakibil baayri kay aji war ja gëléem daana war gëléem moom yeneen du saa salaam ni mu daan war a ci kaw alburaax daana war gëléem ba bi gàddaayee Màkka di dem Medina Munawara ci baayiram googee la yéegoon muy naaqa mooy baayir rek mooy gëléem wasalam na nga doole ak mucc nag alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa saabi ak sahabaam ya wa xalli nii nag ma takkal bi jaahi daraja yeneen du saa salaam bi fadaa ilihi ca ngëneel lam ya maanaam nag ma takkal yow sunu borom nag ma takkal ca ngëneel yi yeneen bi alayhi salaatu salaam yaa xadiru yow aji kàttanu ji ki nga xam yow képp ku am kàttan yaa ko kàttanu yow sunu borom mu ne ko allahuma yow sunu borom salli na nga doole si xeewal wa sallim ak mucc ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad raakibil jamali kay aji yéeg jee gëléem maanaam daana wër ci gëléem itam wa ala alihi ak ñoñam ya wa saabi ak saabaam ya wa kammil lii nang ma mottalil bi jaahi ci daraja yeneen bi alayhi salaatu salaam an niyatu sama mboolem yéene yëpp wal amalu ak mboolem mébét yi na nga ma wërsëgale ma doon koo xam ne moom damay mottali sama mboolem luy yéene ak mboolem luy ay mébét allahuma yow sunu borom salli na nga doole xewal wa sallim ak mucc ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad raakibin naaqa kay aji war ji naaqam nga tudd na fi baatu baayir tudd na fi baatu aljamalu tudd na fi baatu an naaqa maanaam bu dee baayir mënees na koo firee mooy lépp lu ñu war
jamal mooy gëléem naaqa nag bu ko waxee mooy gëléemam ga nga xamante ni moo tuddoon an naaqa mooy gëléem gu góor naaqa mooy gëléem gu góor jamal nag bu ñu ko waxee mooy gëléem gu jigéen wa ala alihi ak ñoñam ya wa saabi ak saxaabaam ya wajaal ni nag ma def nag bi jaahihi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi fi'li kulli ma amartani ci jëfe mboolem loo xam ne digal na ma ko za taaqa may boromu kartanu maanaam ma doon ko am kartan ngir mën a jëfe ndigal loolee allahumma yow suñu borom salli na nga doole xéewal wasalam ak mucc ala sayyidina ta suñu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad raakibin najib kay aji warja najib mooy lépp lu nangu maanaam lépp loo xam ne rek warwaay wu nangu la warwaay wu nangoo warloo woon la wa ala alihi ak ñoñam wa saabi ak saabaam ya waaye wax fir lii nag ma jéggal nag bi jaahihi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa kun lii na nga ma nekkal nag nanga ma nekkal wala liyan di ab di koo xam da ngay méngoo samay mbir waaye wax Habib doon koo xam ne sama soppe ngay doon yow sunu borom subhanahu wa taala kon loolu mooy maanaam salaatu yi nga xamante ne Serigne Gueye dugal na ko bu ko defee dañuy taxawal foofu rek lu ci nekk ci ay njumte ñu ngi koy jégul lu ci mat ñu sant ko sunu borom subhanahu wa taala asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. الزاجر وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعلني بجاهه قدوة في الباطن والظاهر اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الزاهر وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعلني بجاهه معدودا من الأكابر